salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Marrakech ñoo leen di ziar di leen nuyu di leen ñaanal jàmm di nuyoo si bis bu tedd bi ñuy fas yéene àndal Bass Media TV mi nga xamante ni moom ku jàmbaar la ci bërëb Marrakech jàmbaar loo ci bërëb liggéey bi nga xamante ni yéene la ci doxee at pas-pas ñu ñëw si bisu xasida yi nga xamante ne moom lay màggal sëriñ bu tedd gi muy sëriñ Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di fas yéene ànd ak mbokku taalibe yi mbokku taalibe fu nekk la jóge ñu fas yéene ko dékk suñu micro yu xool ban yëg-yëg la ñu am si bis bi kon ñu fas yéene dox jéegu si biir nit ñi bismillah bismillahi rahmaani rahim kon ñoo ngi fas yéene dékk kii di si Baye Assane mu doon jàmbaar lool ci bis bi ñu laaj ko ban yëg-yëg la am si bis bi kon bismillah Baye Assane bismillah alhamdulilahi di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nuyu mbokk yi di am contentement bu baax ci teew ci bis bi bëgg koo bokk ak suñu mbokk yi xam ne tey islam moo xewle Sénégal moo xewle ak tariqatu al muridiya moo xewle ñu ñaan yàlla taas ñu ci barke bis bi ñu jëriñu ci bu baax parce que biñ ñëwee rek exactement saafonte nañ ak mbokk yi te it ñu ngi xool maarad bi exposition bi des livres ñu ngi ciy jëriñu bu baax a baax alhamdulilah. kon Baye Assane kontaan nañu baax a baax. léegi ñooy delluwaat micro bi di la wax yow ban yëg-yëg nga am si bis bi at bis bi xoolal taaru gi mu taaru at yow ban cofeel nga am ba mu tax la nga bàyyi sa yiite yëpp ñëw taxawoo fas yéene taxaw bis bi kon ban yëg-yëg nga am si bis bi. waaw tout d'abord bis bi bisu sant la te it dañuy wax ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar loolu nag baraatul istihlal la mooy ki waxoon daan ne génn naa bisu sabt ci 18 safar ngir liggéeyal kiñ tànn mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki waxoon loolu nag daanaka moo ñu fi dajale pour ñu sant yàlla teew saafonteeg mbokk yëpp xool téere yi barkeelu ci bis bi ñaan yàlla mu tas ñu ci barkeem. waaw Baye Assane jërëjëf kontaan nañu baax a baax kon dañuy fas yéene doxal liggéey bi rek ñu xool keneen ku ñu xam mën nañ ko dékk suñu micro mu fas yéene wax ban yëg-yëg la am si bis bi kon sant nañ baax a baax. midaadi wa aqlaami lakum aama jaysashin sururan afiman lintihaa aama baksasi